salaamaaleykum maa ngi siyaare tey nuyu ma Samba ak ma Demba ak ma Jooji Njaay ku ne maaleykum salaam tamit yow la neex waaye man santu ma la ko tey sama xol bee neexut waaw di tax sama xol neexut mooy yow Aziz Ndiaye yow war ngaa amul xew di maye sa doom te yëgaloo ma ko wala wakaaloo ma wax ma ko jekki rek laa def gis internet bi photo yi jàllaa ñëw vidéo yi jàllaa ñëw ma xool laajte ñu ne ma Aziz Ndiaye moo doon maye doomam ma ne loolu mënta ne loolu moom mënta ne yow aussi yow ni nga bëgg a dund ak man du ma ko man yow da nga bëgg gàmm rek nga may woo wala nga may invité ci yow wala may xam ci yow dara loolu du ma ko man tey du ma ko man suba du ma ko man gannaaw suba dama la ko teel yëgal ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd kenn ku ne la ngay man danga koy wax man li may man mooy lu xew nga yëgal ma ko looy waaj def nga yëgal ma ko waaye nag li ma métti ba métti mooy li ma ko yéex a yëg rek waaye bis bu yàlla dogaloon ma teeloon koo yëg ba teeloon koo fort yow bay nga yëgal ma ko nga ñàkk ma ko yëg rek lépp dinaa ñëw du soob yàlla waaye li ma leer ba leer mooy yow Aziz Ndiaye yaa maye sa doom de waaye leer ma yaa xewal leer ma yaa xewal gone gi ndax li ma fa gis ñi koy baatari ci xaalis du jëkkër jee ko joxe jëkkër ji lu man di joxe lu mu bëri yaa xewal sa doom de man daa jeg-jeg gis vidéo yi ñu naan ko sa yaay nga fi liggéey lii mënta ñàkk ak bis bi xamoon naa nii la mën a demee ma ne nga ne ma ñu ne ma waaw ma gis xaalis ba ñaa xëriñ loo jàpp xaalis ba di ko wëndeel yor sayëpp xaalis di maye loolu Aziz yow loolu war naa am sama diggante ak yow moo tax yow Aziz Baye Ndiaye Masata ak képp koo xam ne sant nga Ndiaye porte naa la plainte même boo bokkute Aziz Ndiaye mbokk wala bokk leen dara sax dinaa la porte plainte lii moom booy ba ngeen teel koo xam def ko seen xel mi maa ne woon Aziz Ndiaye képp ku dugg àjjana képp koo xam ne ni Ndiaye nga sant mën laa dugal àjjana loolu moom dëgg la maa ko waxoon te dëgg la ci man képp ku sant Ndiaye Aziz Ndiaye mën naa dugal àjjana waaye tamit jàpp leen képp ku sant Ndiaye bis ne ko tey amal naa la porte plainte bu ma la war a mbaq nga def wuy ji cybercriminalité waaw ndax Aziz Ndiaye lii nga def dafa maa metti ba ci kanamu yàlla te du ma la ko baal nag dama la ko téel a yëgal nag du ma la ko baal tey du ma la ko baal ëllëg Masata du ma la ko baal Baye Ndiaye du ma la ko baal ak képp koo xam ne sant nga Ndiaye jàppal du ma la ko baal vidéo yi nag naa leen ko tegal fii ngeen gis xew wa na mu demee woon ñaa xëriñ loo yor xaalis yu bëri di ko maye Aziz Ndiaye moom yaa maye sa doom waaye yaa ko xew de waaw yaa ko xew de moom gis naa ki nga xam ne ni mooy sa aaw bi Miss Ndiaye ak ay sa Rassoul ñëw noonu ma gis Miss Ndiaye ne ko ni Maman Ndiaye ki si des ay sa Rassoul ne ko ni ñu ko laatante yàlla defal leen jàmm yàlla guddal fant wéré cëri waaye kontaanu ma de moom kontaanu ma de ndax yëguma ko